Orange Money, MoySunuKalpé. Lionel Khalif. Dalen ak jamm ci sen ñettelu remise ngañayu course au Mbaxouss. Course au Mbaxouss nak boko déggé Orange Money rek la sa xel di dem. Motax na semaine bu jot ñu dajalé fi ci sunu espace VIP tan fukki nit ak juroom yi nga xamni ñoo ëppalé ay Mbaxouss. Ni ngeen ko gisé ñi ngi ni taxaw ñi ngi yor sen 25000, 50000, 500000 ba 1 million. Légui nak dañuy def rek ludul wo ki nga xamni mo gagné 1 million bi mu fekk sunu fi ci plateau bi. Pap Ndiaye Fall, client simple nga wala da nga yor boutique wala da ngay liggéey ak Orange Money? Non, client simple, hein? Pratiquement sama transactions yep, sama opérations financières yep, presque les Orange Money la koy défé quoi, parce que daf may alléger, éviter mon déplacement ak gagner énormément de temps. Acha gëna la yonné wala nga gëna jot xaliss lu mu gëna bëri say Mbaxouss di gëna bëri waye nak bu len faté ni quantité gi inshallah dinañ joxe sunu Mbaxouss bi gën gé mak muy 12 millions kon nak def lu bax Orange Money mom rek la.